nga am benen taxaway bu dul loolu kon kilifa yi xama yagon na ba dama ko bayyi ba legi ñep jël ko artuwul di nga atté voilà mais néna lu bama koy wax bobu gis ñu won 14 man ñu bari gis ñu won 14 mort yi man leen day yéx rek dina am bés bo xamné faaw askan bi defantek ñi fi nek bañ xamné réew mi dañ ko wara normaliser lolo tax may ñew ci benen poñ bu am solo modi ñaawteef biñu gis ci biir palais présidentiel Macky Sall recevoir ki nga xamné c'est un vulgaire faussaire parce que lolay deug aussi ñu jox la liste mandat ñu jël la mandataire jox la ay liste nga daw ak liste yi lan la mëna tuddé nga daw ak liste yi bo dé gor deret gor nga nek gor pire da ngay taxaw kay na manuma ko def nga daw ñu lay wër ba nga feñé nga dem nga APR ama tay dama poser ben question bo xamné dama na Macky est-ce qu'il a la dignité de la fonction présidentielle yéna ngi imaginer un président de la République qui s'acoquine avec un vulgaire faussaire au palais présidentiel bañuy wax enveloppe bi xaalis ci nek ak nekku ci mu ne enveloppe bi xaalis dañ mako joxat avant depuis quand le nit di dugg di tok ak président de la République di yor lu tollu ci tarfatul ay ni téléphone sax do ko yor depuis quand ngeen ma le pays nous sommes dans un pays normal da waxaw na leen ko fi tay ji dama tous les faits concordent xam nga une fonction présidentielle bokoy occuper da fay and ak ben dignité ben comportement mais regarde le président Macky Sall ni régime di Dylan Franck Timis Olivier Tender ay escroc notaire Big Togo sacc sunu xaliss tay ji gis nga Abdoul Mbaye wax la ne li tax ñu jëlé ko poste premier ministre lan la baña signer un contrat de Big Togo qui vient rafler nos 13 milliards sans bourse délier dam ak mom ñu la mag Big Togo nga xamné épinglé en Côte d'Ivoire ci lam ci bateau bobu trafic gora biñ indi won def ci ay poids mu bari dé Côte d'Ivoire ñu né légui le président s'acoquine avec quelqu'un kon légui dañuy d'accord né c'est Macky qui est le cerveau de ce qui s'est passé à Matam lo tax ma lay wax né xam nga Ndrangheta xam ngeen ko ben mafia la won bu nekkon Italie motax ma lay wax né nous vivons la sale Ndrangheta au Sénégal dama len wax né on a un état mafieux gëmu len mais est-ce que yéen ngi imagine parce que yéen yépp gis na toutes les réactions tout le monde était choqué du fait gis na ku né ñepp wax nañ ban référence la ñu Macky Sall bëgg jox ay domam Amadou Sall Ibrahima Sall ki la leen jox comme référence il faut être un faussaire faire de l'escroquerie politique être reçu au palais présidentiel il s'acoquine avec ces personnes là nous ça renvoie à une question de dignité ñom ngay jël ak audience palais présidentiel un lieu qui doit être sacré et mythique parce que palais du rafet du dara mythe dong la c'est juste un mythe qu'il faut entretenir au-delà de ce mythe il y a rien au niveau du palais présidentiel il y a pas de mythe il y a rien d'extraordinaire c'est le lieu où on prend des décisions pour 17 millions de Sénégalais c'est un lieu mythique sacré mais nak dërëm ak dërëm mëna and dërëm ak dërëm ñoo mëna and parce que je suis désolé lan nga bëgg jox comme image à la jeunesse sénégalaise lan nga leen bëgg jox comme image soyez des faussaires des escrocs et vous serez rétribués par la République
voilà loolu nga ñu jox comme image loolu voilà la leçon de morale bi ñu bëgg a jox donc moom Macky Sall bassesam toll na ci nekk ci ay lan non mais c'est scandaleux toll na ci nekk ci lan accordé 1 minute bu nekkee ne kii moo mën a def ñaawteef bi kay massa homme d'affaires yu louche yoo xam ne koo ci bind turam nga lire benn ci Google bind ci benn phrase 2 phrases ñu ne la arrêté pour trafic de cocaïne ou en ce moment en prison pour un problème d'impôt non payé wala pour escroquerie wala ñoom rek la Macky di business xam mosu naa posé une question pourquoi Macky am gars yu bon lu tax Macky am ça je suis désolé mais quand même il a le temps oui d'être là non nga ne kii il a la dignité de la fonction présidentielle permettez-moi d'en douter parce que d'abord xool leen ay actes yi muy posé moom pour moom lépp luñ ko jox ci attribut en tant que président de la république doole boppam la bu mu war a dalee ci kaw nit ñi wax na ko Paris maa yor doole ji way ba ma yor doole ji léegi ba ma yoree doole ji ban doole un président de la république balaa ngaa xam ne yoroo dara ñu ne la coppet nga jógee poste président de la république nga xam ne lépp luñ la jox dañ ko codifier maanaam dañ ne un ancien président de la république doit bénéficier de ça et ça boo mooy xam ne yoroo dara doole yàlla rek ko yor même yàlla bu lay compal di la jox ci nguuram pouvoir bi nga xam ne moom nga yor yow c'est na le pouvoir boobule jariñ ci askan donc c'est compréhensible que Macky Sall moom foog ne le pouvoir bi ñu ko jox du lenn du dul bundu xatal ay adversaire am dóor ay adversaire am fexe ba combine de petits bandits hein combine de petits bandits parce que xam nga wax loolu parce que ay affaire yi combine yoo xam ne même l'idiot le plus tordu da koy comprendre day comprendre fan la nar a jëm ak lim nar a def c'est aussi simple c'est aussi simple kon président Macky Sall xam nga yéen sëriñ ci Macky Sall di nax wala boog moom mi jàpp ma jàpp na bu ñëwee damm loos lemal yéen a ko gisandoo kenn koo xam ne boo leen ko yëgul ma fàttali leen lan la def coalition Yewwi Askan Wi ñoo ko jël mandataire jox ko seen liste mu daw ak liste yi pour ñooñu bañ a bokk ci élection locale yi ñooñu di ko wër mu xëy suba tel def point de presse na dem na APR ànd ak Farba Ngom kooku ñaaw téef bi mu def noonu la Macky kontaan ba recevoir ko palais ñu gis enveloppe boo xam ne moom miimul na xaalis la def waaye nee na dañ ko jox enveloppe boobu mu teg ko ci ba muy dugg palais may laajte benn mbir bu gàtt rek kan moo mës a dugg audience palais ànd ak sax big wala fëy ñu bëgg ñoo gëmloo ñun loolu xam nga des fois da ngay jékki ba si yàgg doo bëgg sax commentaire parce que moo tax ci njëlbeen ma leen di wax ne yàlla nañu yàlla may xolu muñ parce que am na yoo xam ne sa xol bi lay jàpp parce que yow boo nekkee nitu dignité ak am benn once d'orgueil ak loo xam ne bëgg nga kenn du la ko am na looy jombale sa bopp am na looy jombale sa bopp